Mandela nee na Nabou Leye mi ngi garde à vue yaa ngi dégg ma ne ko man du may déglu ay coro Mandela ki coro Léopold Sédar Senghor ki coro Lamine Mitterrand man gëwma benn journaliste boo xam ne nii mooy wax man source bi tànk dig génnuñu mesdames et messieurs bonsoir rapport bi Abdou Aziz Dabala nam patati patata le prérésumé diw lii moo ci am man tànk dik waxul laa la ne man Pambaay du ma ci gëmagum dara fi mu ne lii ñu wax ne jàpp nañu sax nit Tuubaa gëwma ko kii ñu wax ne moom moo ne def nañ nàngam gëwma ko gëwma ci dara yaa ngi dégg parce que journaliste sénégalais yi dañoo mën a fen man sénégalais gëwma leen de man lu jóge ci sénégalais gëwma leen man du may gëm sénégalais man da sénégalais daal bala ma lay gëm nga won ma gis sénégalais histoire rek sénégalais histoire ñoom dañ leen di nàmpal sénégalais dañ leen di nàmpal histoire da ngay ñëw ne ko diw demoon na ca jaww ji fala fanaan mook ji malaaka yee doon reerandoo mu ne la dëgg la sénégalais du weddi sénégalais dafa ragal weddi ñoom gëm lañu tàmm loo leen indil ñu gëm ko sëgam Zeyda Zaman moo ñëwoon di xiiru ñu ne ko lan nga mu ne yonant la sénégalais topp ko ku wax ñu ne la maandu leen ci ay mbiram kii yonant la ca laa xam ne sénégalais wéruñu donc man ba tey man mënumaa gëm ni Nabou Leye mi ngi dig lii nag su ma koy wax. déglu ma léegi waaw yaay jël micro bi tëjal ma tuuti rek dam lay apporter dam lay yaay jël micro bi am nga plein droit ni gëmu sa ngëm-ngëm yaa ko moom wax dëgg fa yàlla du ma werante ak yow foofu mais man Kaliphone gëm naa Nabou Leye mu ngi garde à vue jamono internet la nu nekk jamonoy téléphone la nu nekk Nabou Leye bu nekkoon biir këramam démb ba léegi ñu ngi naan mu ngi garde à vue nijaayam wala jarbaatam wala tantam dina am ku ko sinap ne Nabou Leye ngi ne di reer même bu dee da koy nëbb sax sénégalais mën ngeen fen tey la lan du samedi Nabou Leye ngi ne di lekk ginaaram mu daal di fuité wala Nabou Leye en personne dina audio benn xaritam benn bakkan ne ah chéri sénégalais mën nañoo fen man de maa ngi nii sama kër sàngu sama mbaaju sénégalais toog si internet rek audio boobu daal di circuler partout dans le monde mais Nabou Leye démb ba léegi gisu leen fu mu réagir amul frère am bu réagir amul tantam bu réagir bu dul nekkuloon garde à vue di nga gis benn tantam mooy njëkk woote si presse wala def demande fii ne yéen mën ngeen a meew Nabou Leye ngi këram fa la reere cere la reere démb mais kenn si ñun pour te dire Kali xam nga sénégalais boo ko bëggee rey dëgg soo ko bëggee rey mu dee neel pat sénégalais pat la bañ gis nga ñun li tax ñu yàpp ñu muy man muy yow muy keneen ak keneen parce que dañuy génn di wax ak ñoom moo tax ñun ay sagar lañ ñu jàppee waaye boo nee pat sénégalais xam nga lu leen jàpp fi mu ne version Nabou Leye ñëpp génn nañu wax ñëpp génn wax Nabou Leye ne pat day rey nit sénégalais yi fi mu ne dañuy trembler moo tax lu ne dañ koy yen Nabou pat bi Nabou ne pat xamuñu ci la Nabou ne mbokku Nabou génnul papay Nabou génnul yaayu Nabou génnul Nabou ci boppam sax génnul ne man maa fekkee Aziz bañ koy rey maa ubbi bunt bi maa woote Seef Taala magu Aziz Dabala bii nuroog Seef Taala borom bëtu sew yi wekkoo kurus gi papa naa kurus kooku moo ci tudd Nabou Leye ba tey kooku dong ci tudd Nabou Leye waaye keneen tudd ci Nabou Leye te Nabou Leye génnul gisuñu Nabou Leye ATM bu mag boo ubbee sa micro dafay def écho gisuñu Nabou Leye dégguñu Nabou Leye Nabou waxul xamuñu fi Nabou Leye nekk lu ne la ñuy indi man mii dama ne ma répété waat ko. waaw léegi dooguma la waaw ma dam lay may lu ndaw rek sa micro mooy écho damay jégalu 2 secondes raqu Nabou Leye si boppam wax na lu tax ñu téye Nabou Leye dafa ne dañoo jàpp Nabou Leye dafa am ñu mu bëgg sauver si coow li moo tax ñu téye ko raqu Nabou Leye si boppam wax na ko woote na si benn site mu ne bu ngeen gisee moom dem na ba dig gisi ji ki nga xam ne mooy magam wax na lii moo tax ñu téye ko
dañoo ne daa am ñu bëgg sauver léegi eggalil pour te dire pour yow mi gëm ko loolu laa dëgg doon bëgg wax fan waa léegi comme karakam wax na ko amul problème loolu mën na ne waaye man dama la ne man day mbaaya duulkati ndaanaa ni nag man yii ngeen di bind safuma mbaaya tu es dans la défensif mbaaya kan ngay protéger mbaaya loo xam ci yëfi dama ne la man nee naa leen bu dig génnoon suba dig allô madame et monsieur bonsoir le présumé de reykatu Aziz Dabala Pape Mbaye moo jóge Amérique dugg ci wëlis ñëw wàcc aéroport dem rey Aziz duggaat ci wëlis delluwaat Amérique Pape Mbaye rey wala Pape Mbaye moo yónnee ay millions nit ñi dem rey damay génn ne leen maa ñepp ndeyam tey lii laay def taxaw ci télé bi taal live ñëpp di ma seetaan ma maquillage poudre taxaw naan leen maa tey di ba pare naan leen kuy next toog leen xaar yéen ñëpp laay rey xam nga kon man loolu dara safuma ci kon ñi naan Mbaye koy protéger man damay analyser te mon analyse est toujours pertinent man sama wax jali muus la sama wax jali muus la ba fa muy mujjee dama ne la dinañ taxaw ñu ne Mbaye waxoon na lii te lii moo am Nabou Leye tey mën nañ ko garder en vue Kali est-ce que xam nga tey benn man toog naa ma xalaat ma ni comme waa ji ñu jàpp nee na Aziz Dabala góor jigéen la waxuma ko de waajee ko wax Seneweb wax ko parce que Aziz dafa dee am na baat yoo xam ne rafetul pour nga koy yëkkati di ko teg ci baatu nit ku dee mais dama ne comme que nee nañ man néew ma Aziz góor jigéen la ñu dem këram comme ni ko Seneweb waxee ñu fekk fa ay lubrifiant ñu ne fekk fa ay yamba fekk fa ay nangam te Nabou moo daan fréquenté Aziz mun nañ ko wone ko yow loo xam ci Aziz ndax kii li mu wax Aziz góor jigéen la ndax daf fay faral di indi ay nit daf fay faral di dugal ay nit daf fay tux yamba daf fay nangam ndax loolu am na Nabou ne man xaw ma ci dara ñu ne ko nag loolu dañ lay téye parce que di nga wax yow lan moo xew policier yi il va savoir qui est Aziz policier yi bëgg nañu xam ku rey Aziz mais ñoom it bëgg nañu xam qui est Aziz aussi te qui est Aziz boo koy laaj waali nga ko mënoon a laaj te waali nekkatu fa mais comme que waali nekku fa Nabou Leye mi nga xam ne moo fay ñëw suba ngoon moom lañ koy laaj qui est Aziz Nabou mën na leen bañ a wax parce que moom am na nee naa la man amoon naa sama jigéenu bopp bu ma daan àndal Joosi Mbay suñu fekko su dee da nga dox ba fekk kooku wóolu naa ko wóolu goo xam ne soo fekkoon góor ci sama kaw boo ko nee Joosi xale bu góor bi ci kaw Pape Mbaye mu ne la da ngay duul muus la du góor loolu da ngay am ñoo xam ne da ngay ànd ak ñoom foofu lañ lay toll yaa ngi dégg ñaar waa ji li mu wax megul sens parce que Aziz Dabala xaritam yi def interview yëpp ak ñi wax ñëpp nee nañ Aziz dafa feebar dañ ko samp perfusion mais yow kuy matu doo tali far ku ñu samp perfusion ndax di nga tal tëddante bay fay 50 000 te góor gu la jaral jamono jii ba nga koy fay 50 000 xanaa góor googu ponkal na wala la mu def ci tubayam ji rëy na rëy joo xam ne jar na 50 000 te xam naa ne ku feebar ba ñu samp lay sa perfusion bés bu ñu la roofee koo yi taat doo too yeegoo ci Kali nga baal ma fa ngay doxee dee ku ñu samp perfusion dimanche mardi ñu ne rey nañ la diggante dimanche ñu samp la perfusion feebar ba ñu samp la perfusion naka ngay toogee di fay xaalis nit fukki junni dama la ne ay duul la xam nga nag lu xew dafa ñëw fekk sénégalais yi ci seen jikko ju bon ji ñu yar leen ci di jàpp doomu aadama yi na di leen tuumaali góor jigéen ku wax ñu ne la góor jigéen nga te góor jigéen ak dëmma yam dëmm pauvre lañ koy jiin góor jigéen ku am teraanga lañ koy jiin dëmm ku ñàkk ko pauvre la ñuy jiin dëmm waaye ku ñu jiin góor jigéen nag buñ ko xoolee mi ngi ci situation yu baax te Sénégal a ngi bari ay góor jigéen ci mbedd yi di taxawaalu di fecc ci TikTok bi di def lu leen neex waaye yoruñu portable bu baax yoruñu dàll bu baax bañ nañ ko ba boo duggee seen page buñ leen di commentaire dañ leen naan yow jékkoo ci góor jigéen dangaa xasaw waaye buñ leen gisoon ñu gaare oto bu baax gaare oto bu rafet saa bu nu xëyee taf leen ci laay fi naan leen góor jigéen ngeen danoo iñaan sénégalais iñaan na leen jàpp soxor bon
ñàkk humanisme xamuñu doomu aadama bëgguñu seen bopp nee naa leen sénégalais mënul bëgg nit góor ji ku ñuy génn góor jigéen ak góor jigéen bu yaakaar ne sénégalais dina la bëgg yaa koy def sa bopp da ngay rey sa bopp parce que sénégalais bëggul boppam nit nag boo bëggul sa bopp doo bëgg doomu aadama gis nga nit doo joxe lu dul li nga am nit ki doo joxe lu dul li nga am taxaw fii naan góor jigéen la parce que xam na ne su nee góor jigéen la nit ñi ñëpp dañuy continuer naan man boo ma gisee ma saf ci kaa bi parce que bi liy génne dama ne woon dootuma waxati sax ci live bi bërki démb loolu laa ko moo tax taaluma live tey sénégalais yi dof nañu dof joo xam ne sénégalais yi ñàkk nañu ñàkk conscience boo xam ne bu ñu liiree affaire Seneweb bi yow soo ko liiree ba wàcc ñoom ñu dégg ko duulkati ndaanaan bi nekk fii ci Dubaay ak yeneen caga yoo xam ne ñu ngi def seeni live ak ay dof yoo xam ne dañuy wax lu ñaaw mën nañ taxaw ne liñ doon wax dëgg la Aziz góor jigéen la ay mbokki Aziz di ko dégg seen xol di naqari man looloo tax ma génn di ci wax lu rëy te man kenn mënu maa noppiloo nee naa leen man kenn mënu maa noppiloo kaa bi dama ciy wax ba mu saf sap dama ciy wax ba cour de la xee dama ciy wax ba digg yónnee ma mandat d'arrêt da ngeen bon nit ku dund sax da ngeen koy bañ nit ku dee da ngeen koy bañ waaye nag loolu bettul kenn ndax ku fekk néew bu ñu suul ba mu def 4 jours une semaine ci suuf si der bi xolleeku ba xonq cur butiti mbàq yi di génn sax yi di ko lekk ngeen génne ko di ko diri ci mbedd di ko taal nit moom bu ngeen tolloo foofu amul Inde amul Jérusalem amul ci ñakki amul ci benn xeet chinois yi nga xam ne dañuy lekk nit sax duñ ko def yéen sénégalais yi ngeen ne ay jullit ngeen yéen a taal néew bu dee boole ko di yuuxu di sibile mooy wane ne da ngeen bon du ngeen ay nit kali siifal ma continuer sama tee bi lu leen neex wax leen man xam nga yéen lu génnee ci làmmiñu sénégalais sax léegi mbaaya yow lan nga yaakaar lan moo tax xale bu góor bi jékki-jékki tey ñu koy enquête mu jékki-jékki retourné mbir mi ne affaire góor jigéen parce que doome raam yee nekk ci TikTok yi léegi nii ku soo fayee sa live bii di nga gis ñu taf Aziz Dabala taf kii naan leen ay góor jigéen lañ ku ko wedd na génn sa live bi léegi nga dugg ci live fu jàmbur boo xam ne ñu ngi naan diw góor jigéen la Aziz góor jigéen la woon am na démb ku dugg ci live fu Californie Momar Ndiaye dugg ñu jël ko allo Adamo ne ko Momar loo ci wax mu ne Aziz góor jigéen la woon dañ koo wàcce ci nit ku dee xanaa nit soo taxawee ba xam ne sax góor jigéen la bu deewee nga suturaal ko nit boo xamee ni góor jigéen la soo xamee ne day def yi fi góor jigéen bu deewee nga suturaal ko nga taxaw seede ci moom lu baax te xam ne bu boobaa yàlla sax mën na laa jéggal say bàkkaar jéggalaale ko mais tàmm wax ju bon tàmm wax ju ñaaw waaye nag man du ma jaaxal parce que nit ki li nga xam di ko dund moom ngay wax dëkk yi xam lu baax xeet yi xam lu baax nit ñi xam lu baax foo leen fekk lu baax la ñuy wax waaye xeet yi xam lu bon nit ñi xam lu bon di def lu bon nga xam ne lu baax dañ koo muur seeni bët duñ ko gis foo leen fekk lu bon la ñuy wax kon tey buñ toogee naan Aziz Dabala góor jigéen la Aziz Dabala nangam waaje mën na dégg baatu góor jigéen bi coow li ay mbokkam ñëw barki démb fii New York jàpp ñu benn sénégalais jiin ko viol bañ demee yóbbu avocat bi yóbbu yëfi coow li bari ñuy indi preuve yeeg télé yeeg lu ne génne ko ci biir nit ñi dafa am ku ñëw ne leen hey waa yaayam woona ma nee na kii dof la woon wérul dafa am feebaru xel nañ ko dugal ci dossier yi te ñu ngi live en direct live lañ ko doon wax am ku jékki-jékki daan ne gars yi boobu baaxul de fii buñ ko dugalee ne dof la dañ koy seet xool bopp bi te xam nga dof moom dañ la naan naka nga def ba dugg Amérique naka nga def ba paas nangam ak nangam sénégalais day def lu bon ba pare di ko wutal justification waa ji bu dee Aziz góor jigéen la xamoon na ko yàgg na koo fréquenté su dee góor jigéen la yàgg nañoo séq seen yëfi góor jigéen comme ni mu ko waxee jigéen waaye joué porno sax di ko tasaare ci internet bi safuma waaye dama rus gor ñu baax ñi ma yàlla booleel muy Gambien yi man yéen sénégalais man dama leen faale man bu ma neexee nekk góor jigéen bu ma neexee nekk caga je m'en fiche des Senegalese people I don't care what you say about me Pambaay góor jigéen la pian sénégalais je m'en fous de vous man lijjantiwuma leen yéen a ma lijjanti yéen ñiy message nag di wax yi yéen laay tontu waxuma ak sénégalais yépp de parce que yàlla boole na ma ak ay sénégalais baax waaye yéen ñiy message di wax seeni duul yeeka naan mbaay mooy yaay góor jigéen ñi maa ñëpp ndayam tey
ok mbaaye mooy yónn bi maa tey naana ndox ñu daal di ñëwaat bul saa bu ma nekkee sa live sa kali xam nga lu neex waaw saa bu ma nekkee sa live bi su ma tegee tii bi day sedd guy waaw sa léegi live tàngal ko maa ngi koy tàngalaat tey live bi du yomb tey xoolal live bi du xool yomb tey live bi du yomb dañoo gitangaas ba fajar maa ngi tëjaat waaw na neex tëjal sa micro comme ça ñu répété waat lu fi jot a am sànq colonel daal di ñëw donc gars yi encore une fois ba léegi comme niñ leen ko waxee li jot a am